waaw asalaamaaleykum mbokk Sénégal mbokk patriote yi maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen bëggee bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp fu ngeen nekk di wax yal na leen yàlla defal jàmm yéen ñëpp di ñaanal président Ousmane Sonko yal na ko yàlla may jàmm yal na ko yàlla defal jàmm waaw te incha allahu rabbi dina am jàmm waaw ñu ñëw tuuti rek si benn audio bu gàtt parce que li ñu dëgg daf ñu xaw a def ay ree sax quoi parce que dañ dëgg ni waaw pro dañ ko arrêté pour lan vol de portable quoi dafa sàcc téléphone daal la ñu wax quoi mais ñun loolu daf ñuy def rek Ousmane Sonko ak sàcc portable mais moom tey bu ñuy nangu ay 4 portable am boobu lan la woon nangu 4 portable am nangu passeport am armam xaalisam lépp ba pare ñu publier lépp si réseaux sociaux yi boobu lan la woon dañ bëgg a laaj boobu lan la woon Ousmane Sonko xanaa tey su ne woon piip benn téléphone rek laa bëgg nañ ma ko fi andi këram dina fees ay téléphone ba du moom sax du am fu muy taxaw quand même nañu jël affaire yi ñu def ko lu sérieux nañu bàyyi lu ñuy wax ni état yoon moo njëkk a tere nit ki bul ko filmer fekkee moom bugg ko wala nga photo ko fekkee moom bugg ko loolu yoon moo ko tere loolu du samay wax yoon moo ko tere donc nañu jël affaire yi ñu rafetal ko te ñu bàyyi doomu jàmbur bi sonn na Ousmane Sonko sonn na dafa am njaboot am famille am papa am yaay am ay doom am ay jabar nañ ko may afiya ba Adji Sarr échec na Mamour Diallo échec na léegi tey lan la ñu waxaat encore vol de portable jóge nañ si viol léegi vol la ñu waxaat encore mais si yàlla àndee nag incha allahu rabbi Ousmane Sonko yàlla moo ko téyel boppam te yàlla moo koy sàmmal boppam te incha allahu rabbi yàlla dara du ko jot tant que yàlla mi ngi fi dara du ko jot te am nañ ci yaakaar bu wér a wér mbokku patriote yi maa ngi leen di ñaan message bi na wër incha allahu rabbi la ñu bëgg dinañ ko am su yàlla àndee incha allah yàlla rek moo ñu mën a téye yenn yi mais du doomu aadama ci kaw suuf. lu ñuy yóbbu yàlla dinañu ko may incha allahu rabbi nañu jël seen vol bi vaut mieux ñu dem xool feneen fu ñu ko yóbbu mais du si Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko ku ko xool xam ne juddoowul si sàcc yaroowul si sàcc waa ñun ñi màggandoor ak moom si benn koñ ñi nga xam ne suñu grand la xam nañ famille bu baax xam nañ waa këram juddoowul si sàcc yaroowul si sàcc màggeewul si sàcc koo xam ne liggéey nga impôt domaine 15 ans fu milliards yi nekk tibboo fa dara xanaa yow du yooyaay génn quoi pour après yow nga ne da ngay dem sàcc quoi téléphone yi jar ay yu kenn xamul fi nga waroon a sàcc ay milliards yow laaloo fa milliards amoo kër bu rafet amoo oto bu rafet après nga dem sàcc téléphone kon soit sérieux nañu bàyyi lu ñuy wax maa ngi leen di nuyuwaat encore di leen ziarat bu baax a baax di jéggalu nag si kàddu yi bu baax a baax jërë ngeen jëf.